asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñu andi benn leeral bu gàtt bay ci wàllu maanaam yéene ci julli, ndax ñu bari léeg-léeg dangay gis daa mel da ci sonn lool. maanaam bu ñu julli dangay gis daanaka dañuy waxtu lu baree bari door a kàbbar, maanaam tudd bis bi ñu jullee, tudd waxtu wi, maanaam yépp ñu koy tudd seen làmmiñ. maanaam bis bi jërul tudd, bis bi nga nekkee di julli jërul tudd. xam nga tey la gaaw, tey la ji la gaaw samedi, démb la woon aljuma, vendredi. xam nga démb moom su fekkee wóor na la jiit woon nga tisbaar, rawate na nga julli ji woon ca jumaa ja, kon moom jeex na. xam nga démb kon weesu na, kenn tegatu la ko. démb kenn tegatu la ko, wóoye na, amatul lenn lu ci yàlla teg, jàll na moom, jàll na sayee. dibéer muy dimanche suba comme yëg seegut, kenn tegagu la ko. bee kenn tegatu la ko, tegatu la ko, lu dangay wolof la. kenn tegatu la ko, bee kenn tegagu la ko, kenn tegagu la ko, mooy dimanche jee ñu jëm. amut lenn luñ ci la ci war. léegi li la war lépp mooy ci gaawu gi muy samedi bi. su fekkee da ngay julli kon jërut ngay tudd naan maanaam gaaw di tuddaale gaaw gi, jëru ko. ndax àjjuma jàll na, kenn tegatu la ko. dimanche muy dibéer ñëwagut, kenn tegagu la ko. kon gaawu ga nekk, kon jërul tudd. bu dee waxtu wi ngay julli itam, waxtu wi mooy déterminer boppam. maanaam par exemple tisbaar jot na nga jàpp taxaw di julli, yow wóor na la julli suba moom weesu na, heure bii du julli suba te xam nga ne julli woon nga ko. takkusaan gi ci sa kanam it xam nga ne yegg seegut, jotagut, kon kenn tegagu la ko moom it. suba su fekkee julli woon nga ko, suba tey jii di gaaw gi suba su fekkee julli woon nga ko, kenn tegatu la ko, jàll na su fekkee julli woon nga ko. takkusaan ngay ñëw itam comme yegg seegut, kenn tegagu la ko. léegi comme tisbaar gi nga taxaw di julli mooy déterminer waxtu wi ngay war a julli, kon jërul yéene. boo taxawee di julli rek ba nga jàppee taxaw julli rek da nga xam ne yow moom daf maanaam fayoo te takkusaan jotagut, kon xam nga ne tisbaar ngay julli. kon loolu rek doy na sëkk. yéene jëfe xol la, maanaam yoonu jëru tudd ci ay làmmiñ ak waxtu tisbaar ak bis gaawoo nag yooyu jëru ko. illa lu dul ne maanaam soo fekkente ne maanaam soo defar loolu mën nga fay nekk di jax-jaxal, seytaane mën naa jax-jaxalee sa kii bi, kon may nañ la nga tudd ko ci soo làmmiñ. waaye yéene kenn du ko tudd ci yow làmmiñ, dañ koy ci jëfe xol la. yéene jëfe xol la. moo tax bi nga taxawee di julli rek waxtu wi ci boppam mooy déterminer yéene ji. comme fayoo wóor na da ngay jox te waxtu wi ngay jox heure waxtu wi mooy waxtoon, tisbaar ngay julli te waxtu wi mooy 14 heures moo jot, te fayoo suba fayoo tisbaar yi démb, kon wóor na le kon tisbaar tey ngay julli, kon jërul yéene moo ko déterminé. bu doon da ngay fay itam ba nga taxawee di julli xam nga ne yow tisbaar démb julli woon nga julli woo ko woon te moom nga fas yéene julli, loolu rek maam xam nga ne moom nga fas yéene julli, jàpp nga ci saxal ne tisbaar démb jama fa jotoon moom laa fas yéene julli, kon loolu day na jërul yéene. waaye saa boo taxawee di julli rek maam bis bi jëru tudd, waxtu wi jëru tudd, bis bi mooy déterminer boppam. ndax ba jàll kenn tegatu la ko, bii ñëw kenn tegagu la ko. waxtu wi nga taxaw di julli tam mooy déterminer boppam, ndax waxtu waa jàll su doon suba la misaal, su doon tisbaar damay joxe misaal rek. su doon waxtu tisbaar suba julli woon nga ko, jeex na, kenn tegatu la ko. takkusaan jotagut, xam nga dafi nga toll nii 14 heures moo jot, kon xam nga ne 5 heures jotagut, kon takkusaan jotagut, kon kenn tegagu la ko. kon taxaw gi nga taxaw xam ne tisbaar moo jot nga fas yéene julli rek, loolu doy na sax ak yéene. bu takkusaan jotoon itam noonu ngay julli takkusaan mu wër na la julli woon nga tisbaar, kon jeex na, kenn tegatu la ko. timis jotagut, nga xam nga heure bi ngay julli 5 heures, xam nga ne maanaam 19 heures jotagut, kon ba tey xam nga ne maanaam kon takkusaan ngay julli. jàpp gi nga jàpp loolu sa xel rek fas yéene taxaw def ko teg doy na, jëru tudd ci saw làmmiñ. bu timis jotoon itam noonu, géej jotoon itam noonu, xam nga ne maanaam julli géej weesu na, julli woon nga ko te suba jotagut, kon gée ngay julli, kon yooyu rek doy na sëkk. waaye ñoo xam bu ñu taxee dañuy jàbbatu maanaam tudd lu bare bare, maanaam lu ne ñu tudd ko door a kàbbar. loolu itam maanaam léeg-léeg njuumte lay doon ñu bàyyi ci xel. yéene ji moom ca xol nga koy fas, bi nga taxawee jug fas yéene julli rek maam xam nga ne ba nga jàppoo rek ba nga jugee jàpp nodd nañ tisbaar jot na nga jug jàpp lal sax si jaare taxaw, xam nga ne kon da ngaa fas yéene julli. ku la gis dana xam ne da ngaa fas yéene julli, même bu ko waxut bu ne loolu looy julli ne ko damay nelaw. ndax bu ne loolu ndax da ngay julli danaa ko demee ndax day xam day tay taylu ki nga gis mu jàpp
laal ak si jaaraam taxaw julli penku kooku moom jërul laaj xam nga day julli kon loolu rek doy na sëkk. ñu noddu nga jàpp waa ko jëm jàkka ja ba nga duggee ci jàkka ja rek te waxtu wa jot heure booba xam nga ne kon waxtu woo nga fa séenee julli ci loolu rek doy na sëkk loolu mooy yéene. loolu lu ma taxam la ju bari dañ ciy def dinañ jumte joo xam dañ ci sonn lool jebatu door a fii maam waxu ma waxaat ko maam su dee lu mel ni maanaam ñi nga xam dañu xabdu am na ñoo xam ne ci def njumte xabdu nag ñu xam ne muy ngëpp say loxo sunna la ci lislaam la bokk du ñoom diw sàngam ñoom ma sàmba ak ma dem baa koy def déedéet du diine du aaday naar. da ngay gis ñoo xam ne leeraloon naa ko bu yàggut dañuy jël seen loxo càmmoñ bi jàpp ko seen loxo ndijoor bi da ngay gis léegi ñoo xam ne dañ naan nii commencé la bara am ñoo xam ne dañ moom lu ne da nga koy gis loolu njumte xabdu boo koy def sa loxo bii ngay jël loxo ndijoor bi jël tenqali mooy fii biir loxo bi nga teg ko fii ci bit loxo càmmoñ bi teg ko fii sa jumbox bi ci kaw wala ci suuf jumbox bi waaye bu ko bul ko teg fii wala ngay def nii lu simple la. ñu bari nag dañu gis ñaari léegi nit ñi di ko def xam nañ ñu bëgg koo def te xamuñ ñaari boo leen yóbbee loolu. dégg nga sa loxo ndijoor bii ngay jël loxo ndijoor bi tenqali biir loxo bi nga teg ko fii ci bitig ci loxo càmmoñ bi teg ko fii ci mbox bi wala ci suufam wala nga ngëb ko jël sa loxo bi nga ngëb fii sa poignet bii fii nga def nii ba noppi teg ko fii nii wala teg ci suuf ju mbox bi waaye bul def nii wala ngay conseil bras wala comme ñu bari dañuy def loolu njuumte la.